morte. Maudi, ki nga amel borlay, fokati sa ru nga dem dalu ji sa bamel. Man de waguma non diga, maudi ma jay sa ru def na ma immortel. Kon bama jani bandinga, damay re rek dalu sante man je Apollo ñu. Ku ñak pouvoir duñu fat mak sama askan dañu dañ keul mak leon. May gis luy ñow am hamadun de ma nga dama batinu. Lumay doy duñu gis sa am amudun de mo bolom bu zaayru. Ko ñibi logo bi, palew ñu wati bi front ak def julli bi. Mbaka pyramide bi, ta seni hormi ma poko nguru satani. Duma boy town sa golo duma bot, I'm from Casa Culture nanana alibi alibi no bat no bfm anibal jang na fi ba jegi bagu gambi bi dama dima jutu dina dima doxatal la meñi ma mar dima gën yok san sen dundu lay mi je parfut diko sa sen ru ñi yubu nañu gis fantoma man kan chalan ya ko fi dax ne ga me eske diga teggu estati de la renaissance nan ma rap gal sen bitu na gisona ko dig muy yeur adina ben botam am ngeen compte bancaire milliard wala dollar ñun am nañ compte bamel ya ba wala bakaro e ngeen ma dekk ci benen rew yeb ju tedd ni benen new e ay am ngeen compte bancaire milliard wala dollar ñun am nañ compte bamel ya ba wala bakaro e ngeen ma dekk ci benen rew yeb ju tedd ni benen new e ay legui talent dem baran konkiran di daw suñu biir ñuy duté way kan la ci aimé muy yaq daru aimé di déconné waxat sama tour ma tu way mo di warna tak deug na nga fekk japp ci ci saw la bonu fi duñu roubé kok kok ne ma sali sajo anibal na ma nay deug ay riru fétalam indépendance ya ko woté ñata ni nga faatu fu kaaga di man di ci dara tam ya ma fété ko ni sama ci ci mi di fly donté mala sut pamelo biir ci yo bo do do go dugg ci man ni nga doto gënati orna ci ten namba man di la dama dem ni ga ba fa nga ni pou ne nga jaay jaar nga amna ko tuba me wax ma lumuy jaar ma jënd ruubi mané ku ndaké ku ndaay ku ndar rek fa né mita drangle wax ma li ma yéne xamna ni bokku ñi neeg waye na la ko bétali dem du lek yalla dé du lek bopom bu may rap dama li soso bi dé supaliku seut bani nan dara tam ha haru bu daga non moti di la jël ci dafa na sama man nga bu auto kangam jamu ji kenn la deugar ni sa bop père village wala ni nga xamé ko woyé ko cher tuti jëm yaatu xel wax ma anti dira la has daaji la jara pari def sara donu kenn ci ñom du mom juste pour vous dire ki mu doon immortel am ngeen compte bancaire milliard wala dollar ñun am nañ compte bamel diaba wala bakaro e ngeen ma dekk ci benen rew yeb ju du tedd ni benen new e ay am ngeen compte bancaire milliard wala dollar ñun am nañ compte bamel diaba wala bakaro e ngeen ma dekk ci benen rew yeb ju du tedd ni benen new e ay ayo alpha dalma sa gan bi japa ni nit day tay andak dal ndax borom yak xex ak borom fetal day bandi du tekk immortel